yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer ku mën na def wàcc ma daan naa la wóorul ku daan kaw ngay féete borom ngot borom njàpp ndal borom xabaan borom njurul borom looka sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Béthio Thioune def lii faxal leen nag yi génn nañu nag yi génn nañu am na benn wurmbal bu ñu ubbeegul ubbi nañu wurmbal bu mag bi nag yaa ngi génn faxal nañu wàcc ma daan naa la wóorul borom jannatu mahwa borom njurul borom ndooka laa ilaha illallah gaa yi faxal nañu nag yaa ngoog borom njàpp ndal borom xabaan borom njurul borom ndooka sëñ Saali woo ko jar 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 sëñ Saali wu jar nañu ko sëñ Saali wu jar nañu ko cheikh bi li ma gis tey musuma ko gis xam nga daañu dégg fëxal a ngi doog a xew fëxal nag yi fëx lii muy fëxal dama ni waaw lii première clôture bi nga gis première clôture bi moo ne nii deuxième clôture ba àggee yegg leen fa dama fay yegg waaw waaye lii ma gis ñuy filmé ak ñun ñëpp dañu fi ne yegg nañ suuf Daara Jolof waaw sëñ Xaadim Cuun sama doom waaw mu nga jiital gétt ga di ñëw ñu ngi ñëw am na geneen gétt guy ñëw laa dina tuuti borom ngot borom jàppandal borom xabaan borom njurul borom ndoka balaa jant bee so gétt gu toll nii fekk la fi noo ko déggandoo maag yéen ubbil buntu bi wàcc